original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. kii kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp. lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Nar Fall mu leen nuyu di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen mbokk yi ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp du nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi faatu yàlla yërëm leen xaare leen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féeti ginnaaw yàlla leen suñu borom génnee bañ dellu saar suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne nan na leen fa actualité lamb ne dinañ fa dugg waxtaanee ko waaye mbokk yi bu leen fàtte incha allah le 27 juillet le 20 ans de Baol ka moo ko woote Assane Ndiaye ànd koog équipe bam bu mag bi di Baol production journée boo xamante ni di wax gaa yëpp nañ ko bàyyi xel Moussa Ndoye war faa jàkkaarloog ki nga xamante ni mbokk yi mooy Mbaye Guy gi waaye Cheikh Super Jamono war faa jàkkaarloog arme bu ngéwél loolooy combat spécial bi Boy Dakar Valdo Xeeru Ngor numéro 2 war faa jàkkaarloog Zal Bawol waaye Caatu Montagne war faa jàkkaarloog mbokk yi ki nga xamante ni mooy Fils Dakati ak yeneen combat yu neex a neex yu war a am ci bis bi waaye bu leen fàtte ni Go Salam moo woote le 13 juillet bii ñu jëm di samedi bii di jëm incha allah lamb ju neex war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Boy Niang numéro 2 gaa naan ko Maguette Seck ak Mbagnick Kaïré mu nekk combat boo xamante ni combat bu nar a neex la di combat amateur moo waral ñu ñëw tey fii ci école de lutte Balla Gaye fekk si ki nga xamante ni mooy Boy Niang numéro 2 fas yéene waxtaan ak moom ci lamb ji waxtaan ak moom ci actualité duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. ndax mbokki naa leen jour boobu école de lutte Balla Gaye bëri nañ fay combat ndax John Kara war na fa jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy appliqué ak yeneen xale yi ñoom Lamine Golo numéro 2 ak yeneen xale yi du def lu dul joxum nuyoo ñu dugg moom ci waxtaan bi mbër nuyu nañ la ziar la jox la sa wàccuwaay. maa lay fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la bëggee di wax ziar ñëpp di bëggee ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw di nuyu sama mbokku mbër yi Garga 2 booy. Lo Karim ndigal Adama Ngom numéro 2 sama njaago bu ñaawul bi sama goro waa day daw rek amul arrêt di bëggee ñëpp di wax ni xam nga gars yi mooy loolu quoi waaw. macha allah jour si moins 3 wala moins 2 suma juumul. jour si moins 2. moins 2 waaw. mel ni pare nga. waaw non je suis prêt. waaw parce que mooy loolu daal pare naa. waaw fi mu toll nii entrée rek laay xaar. koŋ mën na ma entrée. waaw ma dugg si. mais xale bi nga jël muy Mbagnick Kaïré mu nekk xale boo xamante ni dafa nekkoon ci dynamique yu am solo ñëw tegale 2 défaites te 2 défaites yëpp géejawaay la ko jëlee muy écurie Waalo tey nga war a dajeeg moom loolu lan lay def ci yow. waaw moo war a dajeeg moom làmb la. waaw làmb ji boo toogee di xalaat koy bëree rek doo bëre làmb ku la làmb booleel rek xam nga moom ngay bëreel. wala làmb boole nañu man ak moom respecté naa ko entraîné naa def naa li ko war juste mooy de wax amatul. voilà fi mu toll nii jëf moo des voilà waaw fi mu toll nii moom jëf rek moo des wax amatul incha allahu rabbi xale la te mu ngi si yoon man dama koy ñaan bu ñëwul 1 minute fu mu nekk na taxaw man dinaa ñëw incha allahu rabbi waaw ma ñëw ñu neexal ko rek man ak moom waaw noonu la fa demee. yaakaar naa adversaire yi ñu tegaloon Boy Niang bari na nga choisir ci xale bi pourquoi choix bi nekk moom. non man dama toog kër Mansour kuñ ma wax mu bañ. waaw kër Mansour Ba kuñ ma wax adversaire buñ contacté manager am bañ ni damay yàq yoonam moom mu nangu bëre ak man waaw damay kontaan xam ni làmb mooy loolu daal
war na am leneen lu ma si war a wane lu bokkut ak booy bi war mënu ma téye daal te du ma téye incha allahu rabbi waaw. mais tey ngay dajeeg xale boo xamante ni yaakaar naan kenn doot ko présenté nekk ci écurie bu mag en même temps nekk doomu mbër tey Boy Kaïré war koo indi am loo xamante ni dina ko def ci moom wax kook moom tey Boy Kaïré war koo indi. waaw doon sa baay moo ko gën. doon sa baay moo ko gën. waaw làmb moom isam lu ma la gumba yaa koy wommat mais li koy may sarax moo koy may boppam man làmb nag ay coono laa si daj ba léegi aw ma si dara te du booy bi moo muy téye incha allahu rabbi bu samdee dinañ xam ni booy bii man taxumaa jug waaw mais nag dafa nekk ci sama yoon rek faaw ñu laale mais incha allahu rabbi moom dinañ xam ni pomme du moromu new incha allah. waaw bu soobee yàlla waaw. mais ñu gis yéen ñaar ci face to face bi ngeen def Bantamba TV ñu gis beneen Maguette Seck boo xamante ne dafa ñëw mel ni ku mere booy bi lan la ci diggante bi te avant yéen ñaar dafa mel ni dafa xamoon am lu nekkoon seen diggante. waaw non booy bi yar bi ma wanoon moo tax bëgguma ko woon wax dara waaw mais moom dama bëgg mu xam ni mu laaj papaam bi muy toll fi ma toll ci mag nan la doon bëree. mu laaj ko papaam waaw en plus tamit mu xam ni jën ba sa biir géej la ko mool di sànni du fajal ko xiifam nu mu ko jàppee ba mën koo jariñoo la rek voilà noonu la fa dem waaw. macha allah tey mere la moo tax lan la xale bi daa am lu mu la wax ci diggante bi wala daa am lu mu def ci diggante bi ba tax nga mere ko. waaw booy bi lépp la def saaga parce que saaga na ma def na lu na ko saf. waaw mais làmb moom moo demee noonu. incha allah rabbi man ak moom bu ñu laalee pare soo lëgtee su ma gisee dina xam ne grand bi wax ju neex moom moo mën ci moom dara mais du wax ju naqari te liggéey naa lu ma war a liggéey te dama ko dégg muy wax ay liggéey man ak moom ku gën a sonn ci combat bi yàlla na ko yàlla may ndam ku ci gën a daj ay coono billaahi wallaahi coono yi ma daj kaar bi daju ko te bu làmb jaa bu ñu sumee koo man ak moom dinañ ñu jaawale man ak moom kan mooy xale bi incha allahu rabbi ndax su ma sumee koo dinañ xam ni man daj naa ay coono suma yaram voilà. macha allah daj nga ay coono liggéey nga lan la adversaire bi la wala xale bi nga war a bëree lan la. non man sama tardement si làmb laay entraîné du ay xale bii ak yeneen xale laay entraîné man sama tardement. te xam ni sama mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam man ci làmb li ma war a lijjanti man maa ko mën a lijjanti sama bopp. du kenn moo ma koy lijjantil dinaa entraîné naa te incha allahu rabbi samedi dinaa ñëw indi jom ju bari fulla ju bari. waaw ak ngar mi gu bari incha allahu rabbi bu soobee yàlla. mais li ma jaaxal mooy amateur koo ci wax mu ne dafa daje xale bu soxla war a fekk ji moom it ay moroomam. ngeen daje ñaar loolu tam est-ce que dina ñii wax loolu ñoom dañuy wax rek làmb moom ku nekk ak li ngay wax rek mais làmb bu dee soxla maa gën a soxla ku bëree ndoog Balla Gaye bëree ndoog ñoom Ama Baldé Mbapat bëree ndoog ñëpp bu soxla amee man maa ko gën a soxla gis nga làmb man damay toog ba si yàgg man ni làmb moo gën a nekk milieu bu sport bu gën a saytaane mooy làmb da ngay daj ay coono nit di dawal saret ci koñ bi ñëw raw la ñëw am coow boo amul mais loolu sport la gis nga làmb xam nga lan moo bon soxor mais su fekkee sa xol bi ubbi nga ko def ci jàmm ak salaam guddi man Eumeu Sène laa def sama royukaay def ma royukaay kenn. waaw su may liggéey su ma xalaatee Eumeu Sène damay liggéey parce que Eumeu Sène nee na góor du décourage ci boppam góor du à la traité góor day góorgóorlu ne ci am fulla am fayda te billaahi wallaahi te bu samedi ñu xam ne Eumeu Sène sama royukaay la billaahi wallaahi wa taala samedi dinaa indi doole ju ñaddu dinaa bëre bu rëy ci kàttanu yàlla bu soobee yàlla. lan moo tax nga jël Eumeu Sène def ko sa. non Eumeu Sène mooy sama royu man actuellement nii Eumeu Sène rek laa war a xool waruma xool keneen. waaw non li ma gis ci moom bari na Eumeu Sène gis naa ci moom ngar mi gis naa ci moom jàmbaar gis naa ci moom li mu lijjantil boppam moom li mu fexe moom moo ko lijjantil boppam waaw te incha allahu rabbi su samedi dinañ xam ne Eumeu Sène sama royukaay la incha allahu rabbi dinaa indi état yi muy indi dinaa indi jom ji muy indi dinaa indi fulla ji muy indi ci kàttanu yàlla maa ngi ñaanal nag Balla Gaye 2 yàlla na ko yàlla may ndam di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi nekk école de lutte Balla Gaye am combat maa ngi lay ñaanal nga am ndam mais damay xamal ni àdduna géejawaay Maguette Seck soxla na lamb ji te géejawaay Maguette Seck ndaanaan la Maguette Seck mbër la bu kenn dul nattable te incha allahu rabbi bu samedi dinañ xam ne mbër laa bu kenn dul nattable waaw incha allahu rabbi. macha allah am na solo nga wax léegi ci ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène jël ci moom exemple ni su ma ñëwee dinañ xam ni Eumeu Sène mooy sama royuwaay mu mel da nga jël exemple ci
combat Eumeu Sène bi passé. gars yi ne woon diggante mag la ak xale. mag bi ñëw def différence non jëluma foofu. Sa Thiès su amatee combat yàlla na ko yàlla Sa Thiès champion la man jëluma foofu royukaay mais dama jël royukaay pour xam ni nit warul décourage ci boppam. doomu aadama du décourage ci boppam. man musuma décourage sama bopp du ma dem kër kenn nga naam fii la nekkoon. lu ma ñàkk maa ngi suma ngor. lu ma am maa ngi suma ngor. te ngor mooy nit dignité bu desee ci nit dara desitu ci. te am naa ngor am naa dignité am naa jom. kenn du ne Maguette Seck moo fi ñëw di taxawaalu. kenn du ne Maguette Seck moo jël yi fi jàmbur. kenn du ne Maguette Seck moo fi lambari. Maguette Seck ci loo koy dégg rek ci lu jaar yoon nga koy dégg. waaw di wax ni nag làmb kenn rawagul kenn. waaw fi mu tooy nii kenn rawagul kenn. te incha allahu rabbi bu samdee dinañ xam ne kenn rawul kenn. incha allahu rabbi te affaire yi ci làmb ñu gaynde la nekk rek fit moo koy jëlee ak jom. te dinaa ko loxoti ji ci kàttanu yàlla. voilà noonu la fa demee wax. ñu gis coach su Lamine Golo coono yi nga xamante ni mu ngi la koy teg. ci combat bi. mu mel ni combat bi am na fu mu toll. waa école de lutte Balla Gaye. waaw au passage am na sama benn rakk boo xam dafa sori ci man te mooy bëri spécial bi muy John Kara. nekk nit koo xamante ni tamit xam nga man li ma xaw a dal ci làmb rek moo ko xaw a dal quoi. mu xaw am tardement boo xamante ni maa ngi ñaan ci yàlla. maa ngi ñaan yàlla nga ma mayal John Kara ndam may ma ndam may yeneen booyi ndam parce que John soxla na ko John comme ni ma nit ñi rawee ay moroomam ñu ngi koy raw te ko am ngarmi la si làmb ko am jom la si làmb mais yàlla moom mooy dogal man chaque jour dañuy waxtaan man ak moom ma ne ko làmb mun maa ma ne ko soxor rek moo bon soo soxoree lu nit am doo ko yéene te da ngay gën a tardé soo soxorul lu nit am di nga ko yéene boo waree tibb yàlla bu tracé nga effacé mu tracé war nga fay da lay effacé tracé nit ci loo nekk sa morom buy bëree yéene ko ndam ànd ak moom gunge ko ba mu jeex bul ko won benn xolu ki ñaan man école de lutte Balla Gaye 2009 dañ ma doon wax course ñi doon bëri ñëpp maa toog si banc bi maa ngi doon course boobu course amul ma def ko 2009 ba 2019 ma bëri si 14 combats perte ñaar kon ça veut dire que bon amul njariñ baax rek moo am solo waaw mi ngi noot nañ bàyyi ba nootu gi daaneel. ñu bàyyi ba nootu gi daaneel waaw incha allah. ay jam Maguette Seck baax na. macha allah ginnaaw bi nootu bi daanoo Maguette Seck dañ koy jël interview ba nootu bi jib mu ne nañ arrêté ba ñu nootu ba pare ñu àggali ma ko ci félicité bu baax a baax lii moom am na solo na ci mbër yëpp di roy. mais loolu léegi c'est normal. parce que nodd moom ku ko dul teewlu. booy dee doo wax sa soxla. waaw ñun moom làmb nattu la rek mais jàng nañ xam nañ jàng nañ fiq jàng nañ tawxiid jàng nañ siira xam nañ lépp waaw mais tamit nag àdduna moom xam yàlla mooy nattu nit quoi waaw làmb moom ku sañoon doo bëre mais yàlla moom mooy def sa sidit mbër voilà di ko sante yàlla mënoon nañoo def ay sàcc mënoon nañoo def ay jël yëfkatu jàmm taskatu yaakaar mais yàlla mbër la ñu def nañ ñaan yàlla mu génn ci ñu si tegaat ñu si bi yoon bu baax rek voilà. am na solo tey nan nga gisee sa adversaire Mbagnick Kaïré. waaw sama adversaire li ma ko gisee moom xam nga mi ngi ci forme lii laa bëgg bëre ak mbër mu am nekk ci forme mi ngi ci forme bëgg na bis bi waaw te bis moom ku ko bëgg rek xam nga ñaari nit bu ñu bëggee bis rek bis bi neex waaw te bis bi dañoo war a bëre ñun ñooy tëj saison bi daanaka combat Balla Gaye kii ñëw war nañoo mën a bëri làmb joo xamante ni ba déwén gars yi dañ koy waxtaane voilà noonu la fa demee waaw. mais pare nga pour def ak booy bi am Diop joxal Ndiaye xeex. non man yow booy bi su ma demee bay xalaat bañ a bëree ak moom wala xeex ak moom loolu c'est ma bàyyi. ku nekk ni fekkoon muy bëreeg yeneen mbër kay booy bi kay affronté booy bi du dara si man booy bi daal soo bi ne pirip xale la dinaa ko xaar une minute su ñëwul man dinaa ñëw waaw. macha allah am na solo yaakaar naa lamb jooju la 13 la buñ ci jigee école de lutte Balla Gaye am na beneen bés bu mu jëm muy la 21 juillet diggante ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ak Amdi Moustapha Tine tey fan ngeen toll tam ci bis boobu. waaw di ñaanal Balla rek yàlla may ko ndama parce que suñ tête de file la suñu mbër mu mag la nekk ci bis ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla oyofal ba mu oyof parce que loolu rek moo Balla moom su daanee mi ngi mel ne ñun ñëpp ñoo daan mais ñun ñi nga ñaanal suñ bopp ndam lu kawee suñ njortu di ko ñaanal mbër yi nga xamante ni ñu ngi fi nekk am tamit am combat ci sama bis tamit yàlla may leen ndam noonu la demee waaw parce que affaire yi moom fi mu tooy nii ku nekk soxla. waaw man moom damaa soxla lool waaw noonu la fa demee nag. am na solo tey ngay pare combat muy pare combat pourquoi pas ñu gisoon Maguette Seck ak Balla Gaye 2 bokk benn entraînement ñoom ñaar di parendoo. non loolu mënu man xale laay bëreel
ki may bëreel boo moroomu booy yi la il faut que rek si booy yi laa mën a ñëw pour soxlawul forme rëy bu ëpp quoi booy laa soxla band barajee booy dugg si ñoom am lu ma am xam nga waaw ba lamb ji lambu xale la quoi moo tax ma ñëw ci xale yi mais kon sinon fële laay dem loolu du dara lamb moom xam nga ku ci nekk ni nga koy waajaa xool ni nga koy waajee rek nga waajee ko waaye ñi ngi ñaanal suñu tête de file daal yàlla na ko yàlla may ndam di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi géej waaye am combat yàlla na la yàlla may ndam voilà di ñaanal John Kara sama fils yàlla may ko ndam waaw. macha allah nan nga gisee seen dernier face to face ki nga mooy Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Tapha Tine. waaw non Balla mu ngi ñëw bu baax quoi ñu ngi gis changement bu baax yàlla na yokk yàlla na ko yàlla lafal cat may ko wér Balla moom bu ko yàlla mayee wér rek xam nga moom dara jomb ko waaw parce que am na fit am na jom am na ngar mi te loolu mooy làmb ñett yi la fit jom ngar mi waaw daanu nag aayul mais ñàkk jom ba daanu moo bon waaw mbër na nga def fu la def fayda sama ñaari doom yoo xamante ni tamit dañuy bëre ci bis sama journée bi muy Lamine Golo numéro 2 ak kan ak Papa Yanda waaw di leen ñaanal yàlla may leen ndam rek parce que tamit xam nga borom bitigu mbagg boo gis boo bee xol bi magasin la ci fekk waaw di wax tamit sama benn boy bu ñuy wax Garga yoon bi dëgër na mais góorgóorlu dina baax te yaa ngi ci foi yaa ngi góorgóorlu yaa ngi entraîné gëm nga yàlla te loolu rek moo am solo waaw gëm yàlla xam ni lu jot rek yomb voilà am na ñoo xamante ni ñi ngi xëcc dara mu ñëw te jigu leen luy ñëw ci yow rek yàlla na nekk li gën ci yow waaw booy bi tamit booy kii loo Karim di ko wax ni ko fi nga teg sa tànk foofu la lam moom jom rek moo koy def te vraiment yaa ngi ci lancé boo xamante ni lancé jom la quoi voilà bu nii moom bu dakkul xam nga champion di nga ko doon ci kàttanu yàlla bul bàyyi góorgóorlu voilà noonu la fa demee. du ma génn ci li nga xamante ni mooy le 21 ndax olof dañu loo xam-xam Samba ma Samba gën laa xam Samba te yàgg gi nga xamante ni yàgg nga ko Balla Gaye 2 ku ne xam na ko ngeen defandoo lu ne bërëndoo mbapat su ma juumul préparandoo combat bu ne tey état wu Balla Gaye bi nga gis keroog. non Balla nii ma ko gisee moom xam nga Balla moom bu sawaree rek cokkari xamal ni mi ngi ak dara waaw Balla moom xam nga yàlla moo def bu dara nekkee ci moom mooy fas bu lekk pepp day yëngatu boo gisee mi waaw boo gisee mi bajantu rek xamal ni daraa ngi ci moom waaw Balla moom bu dara nekkul ci moom man su taxawee dama koy xam waaw mais gis naa ni dara mi ngi ci moom yàlla na yokk Balla moom ni muy waxee ak Tapha Tine noonu la war a bëree. waaw non Balla du bëree noonu mais yow yaa maye revanche Balla Tapha Tine da nga koy fekk si ci maninam da ngay wax ak moom ba signature da ngay wax sa adversaire da ngay wax ak moom xamal ko ni ko du mën a may dara loolu mooy làmb. mais li mu waxee est-ce que noonu la war a bëree. non na Balla nag doful nag Balla nag ku def 20 ans de carrière kenn dootul wax nooy bëre Balla soo ko bàyyee moom rek mën na pare combat am dem bëri ci waaw mais dafa fekk ni xam nga làmb benn làmb du yëngatu te làmb moom xam nga benn nit du ko def waaw na gën a góorgóorlu te xam ni ñu ko yaakaar dañoo bëri man Balla mënu ma ko bañ parce que Balla nit daf may may ay millions ndax Balla waaw nit di ma jàppale ndax Balla man Balla su ma defarul dara sax xam nga nit a ngi may defal dara ndax moom voilà loolu rek moo am solo quoi voilà noonu la fa demee waaw. noo gisee adversaire bi. non Tapha Tine moom xam nga mi ngi ci forme mais Tapha Tine fit mooy bëre. waaw te Tapha Tine man ni ma ko gisee xam nga non buy wax sax da ngay xam ni kii ñemewul adversaire am bu dee xam nga liir nga mbër. da ngay xam ni kii nii mi ngi wax nii mais li muy wax day dégager lu bari waaw di wax ni daal xam nga Tapha moom. lamb la daal yàlla na ko yàlla Balla gi yàlla na ko yàlla may ndam. mais lamb la. Tapha nag sama mais long large bi gars yi di wax ci Tapha Tine ak Balla Gaye. waaw non loolu du am ci lamb ji. ndax Balla mbër la boo xamante ni su parewul combat de compilance bi day ndaw loolu day am mais su ñëwee ba paree ba taxaw day indiwaat formam normal waaw te Tapha Tine ak Balla ëppante wuñ dara nii lañ mës a ëppantee waaw bi ñuy jàmmante ba léegi waaw nii lañ bi ñuy bëree mbapat ba léegi nii lañ ëppantee waaw kon loolu mënu ñàkk si sport waaw Modou Lo ngi nii toyul nee na te teewul mi ngi lëmbe waaw lamb du ci ngand quoi waaw lamb ci mbër bu nekk ak sa naataango ak li nga ko war a indil waaw loolu digal mu xeex ak Tapha Tine non Balla lu lamb ji laaj moom arrangé na ko Balla bi gars yi di tiital Balla Gaye. non Balla lu lamb ji laaj rek arrangé na ko. waaw mais man nag damaa nekk si bis. moo tax fi mu ne nii xam nga wax ju bari ji daal xam nga man mënatuma ko. fi mu toll nii damay xaar la sama bis jàll ma doog a mën a développé waaw ci yeneen développé. waaw di wax ni waa Géejawaay gépp nañ génn. non sama adversaire li ma koy wax xale la mi ngi ci yoon nee na man taxuma koo jug ay ñeneen na ko tax a jug. waaw na góorgóor rek bu lamb jaam wane ko. waaw loolu la rek lamb moom booy wax. su lambee na nga ko wane. waaw am na solo kontaan nañ ci yow waaw di wax ni waa Géejawaay gi yëpp maa leen di woo di leen wax ni seen doom seen mag seen xarit Maguette Seck
jàmbaar ji man jàmbaar laa man soo tàppee samay combat da ngay xam ni kii jàmbaar la mais yoon bi moo sooxe mais nag loolu taxul ñu découragé taxul ñu ñàkk gëm yàlla dañoo gëm yàlla mais ñun musuñu bëree ñu nañu cambay musul am ñi naqaree daan laa daan di wax ni géejawaay gépp nañu génn ñi nga xamante ni ay dañuy daw jàmbaar ñi nga xamante ni jàmbaar moo leen waa jàmbaar yi laay woo ñi nga xamante ni isam lu ma lax duñu ay yaama neex duñ xoolee nit yaama neex waa dañuy bëgg nit te yàlla tax waa dañuy bëgg garmi man garmi laa man garmi yi dañ may bëgg te bu làmb jaa incha allah rabbi di nga xam ne garmi yi dañ may topp man du ma yaafuus man gaynde laa te incha allah rabbi samedi yàggul bu samedi dinañ xam ni man jàmbaar laa parce que jàmbaar moo ma yar muy Père Balla waaw man ci keppaaru jàmbaar laa jóge waaw di ñaanal Père Balla yàlla na ko yàlla xare àjjana képp koo xamante ni yaa ngi fa woon yàlla jëlale fi yàlla na yàlla xare àjjana ñoom Mafal Sey ñoom Ikiri Waalo ñu gaañoon ci accident bi ñoom Pam Mama Aline Sey Baye Gora ñëpp maa leen ñaanal yàlla na leen yàlla xare àjjana di wax ni nag làmb ji ci la ñuy xam màgget day des si làmb ba léegi wala daf fiy jóge incha allahu rabbi waaw di woo dafa am koo xamante ni day sonn ci man Mbaye Défoncé waaw Mbaye Défoncé ay millions la fere si sama làmb bi may voyage yi di génn di fu ma mën di dem da yëgati xaalis bëri jox ma Tafa Lomfor di wax Lomfor yàlla na ko yàlla fëgg dafa def sokk yàlla na ko yàlla fëgg loxoom mu wér ci kàttanu yàlla balaa làmb ji ba mu ñëw nekk sama wet waa di gërëm koo xamante ni bi may nekk bi may bërëm mbapat ba léegi moo may sotti gàllaaj muy Saada kenn la si man ak Xaadim Mbay maa ngi koy sant di gërëm giif bay di waaw Muntaka Belal waaw di woo ñëpp ñoo koo xamante ni rek yaa ngi bëggee Maguette Seck man dañ maa bëgg de gars yi dañ maa bëgg dafa am ñoo xam dañ maa bëgg waaw ñàkkuma ñu ma bañ mais ñu la bañ da lay yokku njàmbaarte mais man dañ maa bëgg kuy bëgg jàmbaar rek may bëgg waaw parce que garmi laa daal te incha allahu rabbi bu dimanche samedi incha allah dinañ xam ni Maguette Seck garmi la waaw di ñaanal képp koo xam mbër nga nekk école de lutte Balla Gaye rek yàlla na la yàlla def champion waaw te loolu laay ñaan chaque jour loolu laay ñaan waaw di leen wax ni xam nga man yeex naa ñëw si école bi mais lépp rek xam nga di lijjanti nekk si ay réglage nekk si lijjanti loolu la rek mais su ma sañoon chaque jour maa ngi si école parce que aw ma lu dul école bi waaw parce que fii lañ ma tàggatee fii laa déggee daali fii laa déggee lépp war ma fee gëj mais nag xam nga cin bu taal bu tëw a tàkk côté bu ne nga koy uppee waaw loolu ci xel yi la rek kuy nit nag dina xam ni yoon bi bu sooxee il faut que duñ ko lijjantee lu ne mais Maguette Seck ku ne xam na ni Maguette Seck jàmbur moo ko gën a sax boppam man su may rakk yi ma nekkal fii ci kër yi su ma gisee nit di dóor nu normal sa damay ñëw wax la su ma gisee nit di bëree normal sa damay ñëw wax la parce que tey jii kenn xamul kuy jariñ nit tey jii mën na fekk ni man maa ngi fii di bëre mais booy nekk si ginnaaw ñoo may jariñe ëllëg waaw yàlla moo xam voilà noonu la fa demee waaw di nuyu monsieur le maire Baydi Ba gis naa ni mu sonnee ci làmb ji jàppale na ma waaw di bëggee ñëpp koo xamante ni yaa ngi jàppale Maguette Seck daal maa ngi lay bëggee di leen wax ne leen samedi nañ ñi géejawaay gépp génn ñëw jàppale ma teew liiru suma mag la soit liiru suma grand la maa ngi koy ñaanalal moom tax may ñaanal Balla Gaye sax ndam parce que moom waa moo tax gën a tax may ñaanal Balla ndam parce que suma mag dafa bëgg Balla waaw te man liiru sama grand la daal parce que man xaw ma suma yaay xaw ma sama papa liiru laa xam nga te liiru joué na ci man lu bari parce que bi ma nekkee xale néegam laa doon fanaan waaw bëree su ma ko mënee yàlla ak moom moo tax kon suma papa la waaw xëy na nag bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk mais dañuy jote mais liiru suma grand la waaw di ko ñaanal rek li mu bëgg si géejawaay yàlla na ko suñu borom defal waaw Balla Gaye yàlla may ko ndam ba liiru dikkaat liiru dama koy xool sax di ko yërëm parce que ndurootul sax nit voilà mais li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal te incha allahu rabbi man xam naa sidit bi yëngal Balla Gaye te samedi dinaa ko yëngal incha allahu rabbi voilà bu soobee yàlla am na solo waaw di bëggee coach Lamine waaw àdduna moom xamalu ma lax sport moo demee noonu quoi nit ku nekk nag xamalu ma lax réeroo mënu ñàkk mais tamit guerre mënu ñàkk mais après la guerre la paix voilà noonu la fa demee quoi di wax ni xam nga ñu ngi jégalu ñëpp ñu ngi baalu ñëpp àq képp koo xamante ne Maguette Seck tooñ na la rek mi ngi lay jégalu di la baalu àq di wax ni xam nga
ndam li ndamu géejawaay bu ma daanee ndamu géejawaay la suñ ma daanee géejawaay lañ daan kon géejawaay gépp nañ génn ñëw jàpp si jàppale John Kara jàppale Maguette Seck jàppale mbër yi si bëre yëpp yàlla may leen ndam ci kàttanu yàlla. am na solo ok ayca jërëjëf mbokk yi ñu leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion jaajëf.